xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek xibaar yi la ca gën a fës ñu daal di wax kookee nga xam ne nag moom moo di Abdoulaye Sylla waaye itam di borom Ecotra ñoom nag jamono ji waa dikk daal dinañu koy wóolu bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di Ngoné Saliou di taskatu xabaar mi ngi ñuy xamal ne nag depuis 9 heures ci suba ba léegi moom Abdoulaye Touré ma nga ca loxo yi dikk ñu koy daal di diglu fàttali leen ne ba tey moom homme d'affaires bi fan yii ñu weesu amoon na fi ak jafe-jafe waa groupe boobee nga xam ne nag moom moo di ITV waraloon nag mu yóbbu ci yoon kooke nga xam ne nag moom moo di Mamadou Ibra Kane ñu fàttali leen ne ba tey nag moom ci 9 heures ba tey ma nga foofee nga xam ne nag ca loxoy yoon ngir ñu koy daal di diglu ana lan moo tax ñu wóolu ko nag loolee kenn xamagu ko waaye itam fii ak minute danañu daal di xam lan moo tax ñu wóolu kookee nga xam ne moom moo di Abdoulaye Sylla di homme d'affaires bu ñu ràññee lool fii ci Sénégal.